المستوى نبي ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér Serigne El Hadj Abol Baraka di xalifa Cheikh Maodou Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Maodou Fadal yàlla nañu fi yàgg lool ci ànd ak wér ci turu daayira sëti Cheikh Maodou Fadal yi commission culturelle daayira sëti Serigne Mouhamadoul Fadal yi ñoo leen di woo ci bisu gaaral ñaari téere muy Xadaa'ixul Fadaa'il ak Sawaa'id Baxdil Afaadil te Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Maodou Fadal dajale woon ko muy ñaari téere yu ñu bind ci dunduk Cheikh Maodou Fadal bis bi war a nekk àllarba di fukki fan ak ñeent ci weeru koor dëppoo itam ak juróomi fan ci weeru avril ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba Daarul Manaan bu 13h jotee lañ koy tàmbali benn waxtu ci bëccëg programme bi nag lii lay tëddee daañu ko ubbee alxuraan ak xasida kàddug daayira sëti Serigne Fallou yi gaaral téereb Xadaa'ixul Fadaa'il ki koy def di Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wudoot gaaral téereb Sawaa'id Baxdil Afaadil Serigne Mourtada Bousso moom Serigne Bousso Ilimaan moo koy def jàngatu lenn ci kilifa yi fa teew jëm ci ñaari téere kàddug njabootuk Serigne Mamor Mbacké Falilou ak kàddu xalifa Cheikh Maodou Fadal ak kàddu xalif général des Mourides bu ñu loppee Serigne bi ñaal ñu yeeweeku mbokk yi bis baa ngi noonu daayira sëti Cheikh Maodou Fadal yi di ci woo mboolem jullit yi rawatina képp ku yaakaar Serigne Touba war a dëppoo ak juróomi fan ci weeru avril ci kër Serigne Touba gi nekkee ci Touba Daarul Manaan bu benn waxtu ci bëccëg wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh سوي الإسلام بهاجلا وكن منيرا بالإسلام أنت منير